bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. bu ñu waxati sax lu jëm ci Macky Sall on se trompe de combat Macky Sall keroog bu mu ne man dootu nekkatuma candidat dañu pare du suñu adversaire waaye am na lu gën a garaaw fuuf mooy candidat wu Macky Sall Amadou Ba bu yàlla ñàkkee bëgg Sénégal dëgg rek na ko jox amul wallaahi yéen xam leen amul Sénégal yi question bi ñu war a posé rek mooy simple fonctionnaire nu mu mun a yor alal gi yëpp loolu rek jar na bañ a votel ko maag moom ak kii ñoo bokk liggéey wax dëgg yàlla ñun amuñu dara wala am nañ tuuti waaw fan la milliard Amadou Ba jóge est-ce que Sénégal dañuy posé question boobu ñu laaj na ko kon loolu rek doy na ñu ne kii warul lu mën a nekk président réew vous savez man bëgguma ñu dugg ci débat de personne dégg naa ñi naan dëkk sàngam la jógee du Sénégalais déedéet Sénégalais la fii la juddoo jàngee fi am nationalité def fi toute sa classe du Sénégalais la gënuma koo nekk Sénégalais tey ñëpp bu jógee ci dëkk yooyu gis nga Sénégal dëkku teranga la ñun ay panafricains lañu ay Sénégalais ñu dund feneen ñenn ñu dund fii ku ñëw jaar fi mu war a jaar am kayitam Sénégal la ñun ñëpp bu ñu stigmatiser kenn loolu baaxul suñuy natt dañu wax kii est-ce que ay loxoom set na est-ce que bëgg na réew mi est-ce que am na compétence ren nag première question bi tontu naa ci ba noppi ñaareel mooy bis bu ñu ko joxee réew mi dénk nañu réew mi waa bitim réew xam nga ci samay série vidéo yi ma defoon am na yenn ñaar yi waroon génn waaye jaratu ko benn bi ci moom laa ko defoon ñi ko gis nañ ko benn bi ci moom laa ko defoon spécialement mu ngi wër nag di wax yor na meñam di wax nee na ñu ngi lay attaqué bukki nag bu yobee wax maana Amadou Ba mënu ñoo yab de ndax dañoo bokk di liggéey yàgg naa jël lu mu warul jël ma ne ko tegal ci suuf jiite nag direction générale des impôts ma yor syndicat yàgg naa laal lu mu warul laal man vérifié naa entreprise bi du ko ay milliards mu laal ko bu ko wàññi ma ne ko boo ko laal ma diggaale ko yow. dëgg du rombi nopp. boo xam ne nekkagoo président de la république waaye fexe nga ba wiiri ba gasal président kamb ba tey état bi yëpp tegu sa loxo te lépp ay malet rek ko moo ko lal xam ngeen ni kooku ku xeeb ay pexeem ñun ñi ko xam ne nekkoon ak moom xeebuñu ko. kon nañu gën a takk suñu ndigg te xam ni élection bi bu jaaree yoon gëw ma ni mun nañu def moins de 60% incha allah waaye buñ jàpp ni c'est gagné d'avance moo tax nañu gën a fagaru na ndaw ñi dem jëli seen carte électeur topp ci caravane yi di daw baax na waaye munition bi mooy carte électeur de ne ñëpp jëli seen carte électeur ndaw ñeeg mag ñi la ñu yàgg a def te mu jig ñu mooy dem voter massivement mais sécuriser le vote également te loolu ndaw ñi rek ko mën voter ba pare toog aux alentours des bureaux de vote yendu fa ba ngoon ku ñëw bëgg a def naka sa noonu ngeen digaale koog moom ba ñu dépouiller ba signer PV yi ba envoyer quartier général ñëpp am seeni PV loolu nañ ko daan defee nañ ko def nu ko ëppee ren parce que élection yi enjeu bi bokkul ak benn enjeu waaye it ñu continuer am exigence ci ñi nga xam ne ñoo war a organiser élection bi moo tax may wax président Macky Sall que bu ñu génnee ci élection bi it affaire bi jaxasoo demam du yomb foo mu xam ko moom xam na ay pexe
ex-candidat am waaye su dee bëgg na rendre un dernier service à ce pays pour deminam tane na fexe ba élection yi doon élection yu mucc ay leer nañ ki gañe ñu ne kii la ñëpp ànd félicité ko ñu xam ni lii la yàlla tudd. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.